asalaamaaleykum sunu mbokk seetaankat yi tey nag sunu waxtaan mu ngi jëm ci doole xibaar ak Mame Darou Wade. nit ñi suñu bëggee firndeel xibaar bi ñu lay wax dañ la naan dégg naa ko ci rajo bi, télé bi moo ko wax, mu ngi ci réseaux sociaux yi, këyitu xibaar yi bind nañ ko. mu mel ni rajo bi wax ko mbaa télé bi mu nekk ci këyitu xibaar yi walla ci réseaux sociaux yi doy na ngir dëggal xibaar bi. ku ne dégg na fake news walla infox ak ñoom seen. ndax doole jooju xibaar bu fés ci rajo yi, këyitu xibaar yi, télé yeeg réseaux sociaux yi war naa tax ñuy nëbb xew-xew yu bon yi am bis bu ne ngir bañ ñi jubul di ko toppandoo. wolof nee na lu defu waxu te it lu aay di njàmbat. yaakaaruma ni loolu gën na ci ñi bëgg a jot xibaar yooyu, ndax it ñi ëpp ci nit ñiy jot xibaar yi li leen soxal mooy jot ci xibaar yooyu, waaru ca, waxtaane ko ci seeni biir, reetaan, joxe ci seeni xalaat, wax léeg-léeg ba ñu dégg leen, dox ca léeg-léeg ba ñu jubbanti la dëngoon mu daal di jeex. ci noonu lañuy dégge ni xibaar nekk na lu mën a indi jax-jax, moo xam la mu ëmb nekk dëgg mbaa muy safaanam. seetlu yooyu am na ndénkaane yu muy feeñal, muy yii: képp kuy tas xibaar ak yoon woo ko mën di jaare war nga koo segg, settantal ko, muy loo xam ne lii boo ko dee siiwal nga xam ni xibaar paaka ñeenti boor la mbaa lu ko ëpp sax. ndax xibaar bi ñuy siiwal am na ñu koy déglu, xool mbaa jàng yem ca. am na it ñu ko nar a toppandoo, am ñu muy nar a waxloo, jëfloo leen, ak ñu muy nar a yàq seen xel ba faw. képp ku nar a siiwal ab xibaar laaj na mu xool settantal li mu nar a tas mu yaatu, ndax xibaar dafa mel ni balu fital, su xësee ba génn kenn dootu ko mën a téye. ki déglu woon rajo mbaa seetaanoon télé, ki jàngoon këyitu xibaar mbaa lañu defoon ci réseaux sociaux yi, su fekkee xibaar bi nekkul woon dëgg, suñu koy weddiwaat ci bërëb yooyu, mën naa am ñooñu le duñu ko yëg. kon ku ne war naa wax lu ko wóor, lu ko wér, ngir moytoo yàq luy naqaree defaraat, ndax kàddu gudul dëgg day gaañ ñu baree bari, salfaane dundi ni doomi aadama ak seeni nekkin mu ne gaañ ci àddina bi. ci fii ci Sénégal ak feneen nanuy moytu, ndax àddina dafa guddub tànk te xibaar bari doole lool. jërëjëf Mame Darou, waxtaan wi leer na, am na solo. léegi nag ñoo ngi leen di dig daje beneen yoon ci yeneen waxtaan.